ndax xamoon ngeen ne koor gi ñuy waxtaane dafa am ay njëriñ yu bari yu mu làmboo ci aji woor. xamle koor ci Touba HD ngeen ci ànd ak Serigne Moussa Gningue. kon bokk na ci njëriñul koor taskiyatu nafs wala ruu maanaam koor dafay yar bakkan ndax mboolem téere xam-xam yëpp daje nañ ci ne bakkan dara mënu koo yar dara mënu koo jëng lu mooy xiif wax nañ ne ruu bi nga xamee ne yàlla su borom sàkk na ko dafa yëg boppam ci doole ak kattan ba jàpp na ne dafa exister comme nguur mën a jàkkaarloo ko yàlla su borom ne ko yow la kan mu ne ko man la ruu waaye yow la yow xamewul boromam ndax yëg kattanam su borom waxanteeg moom ngir sàmmonteeg waxtu boo xam ne ruu kii dafa bew lu ne mu jaar ak moom tabal ko ci safara lakk ko ba mu ñuul génnewaat ko laajaat ko mu waxaat loolu waaye mu ne xaaral mu xiifal ko bi mu ko xiifalee 3 heures de temps ñetti waxtu rek bi mu ko génnewaate dana ko ruu yow a kan mu ne ko man la ak njaam su ñàkk solo yow yaay buur bu mag subhaanahu wa taala del siwaat xam kon nit ki ngir defar bakkanam ak sellal ruuxam faw mu xiif ndax xam nga ne xiif dafay lompoñ loo libido bi nga xam ne dafay xiir jaam bi ci yeneen léegi nag yooyu bu lompoñee neew doole ci yow sa xel ak sa xol ak sa ruu ak sa bakkan yëpp dafay tënku ci ragal yàlla ak bëgg a def lu baax. mbokk yi ñu ngi leen di dig ngeen topp nu ci topp ci kanam asalaamaaleykum wa rahmatullah.